boobu réew ko trop vraiment ne tetu vélo teggi ma ko seen bàyyi nuyu na leen woo na ma démb saanee waaw nee na xam naa temps yi day ñëw de xam naa léegi ngeen dem yéen ci kàttanu yàlla da ngeen waaj ñibbi dégg ngeen nee na namm na leen abis ba mu nekk ndeysaan macha allah ñëpp a ngi leen di laaj foofu yéen est-ce que déwén du ngeen dem foofu abis ababa waaw yaakaar naa ne déwén foofu ngeen ñëwaat déwén noonu de Thiès dafa neex de oh doy na yéen koy ba pare rek dërëm sa jërbaat yi ngir yàlla doo leen wax ñuy bain di sangu bañ duggee ci kër gi ba léegi laalu ñu ndox instant yi ñu ngi mel ni comme fumier yu jigéen ay moo taxit de gilli rek bu ngeen dul sangu léegi ngeen dee leen sangu mandombe dee leen sangu yaa ñànku yéen a ngi ci kër gi di gilli surtout yow deel sangu yow ndox mi dafa sedd surtout sangum farata mi saa boo xëyee deel sangu mandombe sa génn bëri na génn dugg rek ngay def ba E20 heure bu ma génnee si kër gi mën a ñànku ñoo ànd doxaane ji wala ñu dem taxawaalu biir Thiès looloo tax ma indi sangum farata mi nag wër lay wax jël sa wax ne bàyyi ma ñun ñaar ñëpp ñooy ànd te xam nga la may li nga xoola boo xoolee lan la fi nga wax xool ko waaw lan laa xool mun be danga ka wax laa boobu day set mënu me laa boobu di set du dëgg xool mënu so la rombe c'est-à-dire re xañ comme delu xale yu yàgg fii yoo xam ne waxul benn dëgg wax na dëgg del bu nu juut muy fen fii moom yow bu ma waxee kaay nga ndox mi dafa sedd ba pare ngay fen yow noo ngi nekk ci sangum farata mi nga ñëw juutu waaye yow merde waaye sangum farata yow kan moo fi ñàkk fayda bay def bay ubbi kaay yi di kii yow tamit ma xam ki ma yor ma xam kii ma yor xam nga ni tiro bi dem ak dikk moom ci moom la fekk baax maa moom yëpp ay ànd di dem biir Thiès di doxaan di ñëw waaw waxtu leen seen bopp xale Thiès ñu la ñuy wër teelu wóolu la ñu la ñuy wër te mënuma ku mu woo ku mu xoox ak ñu ñàkkee fay la kii ku mu woo nag kaw dara kii xam nga sama fi yow aleykum salaam ça va fii ardo moom nga soxla woon waaw papa nay gaaw laa ilaaha illallaah mu ci bii booy àndoon ci biir dama àndoon ci biir ànd ay fa xaritu ànd yow moom xale yi moom ñoom fi mu ne ku juddu féroce xale yi lépp waaye lu mu war a doyaat xaritam la boo xam ne kii mu lekk la ba xam yam kii ardo daa jëg ba ànd ku nekk ardo xale yu perdi rek lay ànd ndax moom déjà daa perdi waaw loolu moom asaaloo asa bombe asaaloo asa bombe sosaate rek nga fi nekk bay sos sosu daal di jox day toog di sos rek wala sama ni yaay jege ngay fen di duur rek bu la tax xam la nga génne ko boo ko waxatee koy xeexal ngeen di wër sama ma jaw xeexuma jaw kay nuyu sos waay gërëm ñi gis nga benn affaire laa bëgg nga xam ko mooy que nit ki boo ko xamul dee ko woowee maa ngi dégg yaa ngi wër si koñ bi fu ne nga tuj cap fa sa tànk bi sa xonkaay nga mel ne lu may bañ a tudd nga naan kaw moo la biiral gis nga boo bëggee ku la jural sa bàyyi doom da koy dem nga wuti gis nga kaw sama yëf la te fii laa ko teg bu ma ko bokk ak kenn yaa ngi may dégg dafa doy yow looy ñammi-ñammi nii xam nga li lay métti ki ngay wër wëru la man lay wër xam nga lan laa bëgg du man ak yow te àdduna du yàgg ba mu nekk man ak yow ndax doo sama nawle xam nga lan laa bëgg nga génn ci biti te abal ma ti mu féeri yow na ngaa ñàkk fayda parce que ñàkk fayda weesuwul ñu biiral la nga koy jiñ kaw jongoom sax wéeragul rek leen yàq nga ko xam nga fan nga ko yàqee añam fii la ndékkeem fii la reeram fii la li koy neex ci man la koy amee soxna si mu gudd mu gàtt dama bëgg nga génn kër gi laa la wax kon day yomb yow balaa maa génn dama lay ñuus bay jaabiraa sa kaw déggoo ma de jaan tuuti na mais dagar baa ngi si biir gis nga yow du ma sa morom kaw ci boppam turam sax laa bëgg nga yàbbi ko salaamen teg ko ci suuf te nga dem wari sa bàyyi doom yow caga bu makka sama waxatee caga duul caga nga am yow ngay caga sama waxatee caga rek man def na lu bon caga ci kër imbécile man duma sa morom ku réew yow la yow yaa réew di gën di wër góor yi kii wërkatu góor la gis nga caga baat na doon baax caga du biir xam nga kan mooy biir ka dul caga waaye caga du biir waaw léegi génnal kër gi laa la wax waaw yow damaa xam dangaa naan doom ba moo la taxatul nii da laa ëpp doo réglé ardo man de maa ñaan billaay damaa ñaan te maa ngi ñaanaat maa ngi ñaan rek te soo bëggee ma ñaanaat
yow lan la. papa kii gis nga kii. tega la te dama laa rus nag. waaw rus ma sa sikkim. waaw kay. gis nga kii. damaa bëgg mu bàyyi kaw tout tranquillement. jeex na baax na wër na ba ñu biire ko mu ñëw ba ko ji. waa jeex na sama alal la maa ko moom. waaj baax na jërëjëf kontaan naa ci. yàq nga ko de. kay waaw. yàq nga ko ndax gis nga yow bu ma la ñuusu ba. waaw déedéet. yow bu woon paa bi naa la ñuus bay jaar. waaw baax na jërëjëf. xale baa ngi nii. man de xam nga la laa gën a bañ ci àdduna magu seytaane. nga defal sa rouge di mel ni. waaye yow ko xale bi moo lay def nii yaan ase nii dina tibbee. tontu maa bëgg xale bu wow bon. xam naa ne xale bi de dégg na la ma ko wax. xale bu audacieuse. ndax man ak moom du ñu benn. ndax man yàgg ba nekk benn. waa man jeex mu ñàkk kii yow fayda gis rek xam naa laa kon da nga ko doxu jànk lay dox. ñàkk jom mooy ba dara yëngatuwul. waa jeex na. yow jeex nga teen. alors yow sama ëmb bi nga jël naan ni ay kaw la wala ay masam wala ma dem ba ful quoi ça ah. yow rek léegi kii mënoo ko. donc dama lay wax sax fooy respecté ma kii soo ko mënta téléphone nga jox ma denc ko sama bopp fii. yow. ndeysaan. loolu laa wax mu leel. nga ne. soo respecté soo ko mënta respecté. dimbali ma laa la wax ji dafa bari yéen a may commencé. kii yu xuule kii yu xool ci biti. dimbali ko yu xool coow li nag du doon ñaar ci kër gi. yow rek leen laa la. coow li du doon ñaar ci kër gi dimbali leen nu. waa jeex yow mi am sa jëkkër respecté woo ko di ko waaye man maa ngi sëy jërëjëf waaye man damay sëy doom. yow mii respecté woo ma yow. yow mi ñuy fanaanoo matin midi soir di tëj di tijji di tiiroo bii di petit camp man maa ngi sëy. waay lu ma def lu ne lew na ma waay kii na nag laa kii na yow dimbali ñoo sa la waa demal yow it. dootoo ko doole sa naw ne ñëw fekk fii nokk la ba sumi sa si. waa baax na demal. si muul si libam nag baal yokku. gàttaay ngeen mel ne doomu soob noonu. dërëm booy bi yëpp na ma de. ah booy bi teexuma cël de. ah booy bi pourquoi ça ma job sama job man sonn sama sonn ba lekk la li may lekk la booy bi ñu ay kaw moo ko ay kaw laa ko affaire du kaw yow la. mais booy bi lan moo tax mënuma jox sa na dem waxal ak moom su fekkee mën koo gérer mu jox ma man ma denc ko sama bopp. waaw yàlla bu léegi bu motee waaw dinaa wax ak moom dem leen. booy dafa leew dem leen ngeen toog man dinaa wax. man de fokk waay. dem leen dinaa wax ak moom dem leen. yàlla mu jox ma ko. waaw demal rek dem leen ngeen toog dañuy leewlu de xam nga kuy ku sonn ci dem leen ngeen toog waaye ñoom jàmm na ma est-ce que du ngeen ñëw ñibbi ngir yàlla waaw di ngeen xaar waaw man day ngeen ñëw ñibbi rek ngir yàlla noppal parce que man sonn naa ko ci kër ñi loolu. sonn naa fi lay taw. soo dëkkee caga kay sonn. allo caga kay am xalaandu. yow ku bëri sa lam ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.